patriote yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziaré di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér di leen wax ne bu leen masa nangu benn nit di ñëw di yàq seen nit boo xamante si nii ñëpp nangu nan ne jàmbaar la ci projet bi muy Maître Khouraïssi di nit ku baax koo xamante si nii xeebul kenn ñi nekk ci prison bari na ñoo xamante si nii mooy seen avocat te laaju leen dërëm fayeeku leen dara gaay yi nekk ci terrain bi di toppatoo prisonniers yi ñoom xam nan kan mooy Maître Khouraïssi ba tax na ñoom duñ bokk ci ñu koy yàq duñ encouragé kenn koo xamante si nii day ñëw ci benn seconde boo xamante si nii erreur mu bëgg cee profité jaare yàq kooku loolu benn patriote waru koo nangu te bu ko kenn nangu ñun ñu ngi terrain bi ñii dem fépp di seeti ñëpp mais li ma leen mën a firndeel daal mooy avocat la boo xamante si nii bu am solo la ci combat bi ñu nekk parce que ñun ñi nga xamante suñu borom dénkuñu kàttanu mën a jël avocat ku ci am problème ki ngay njëkk a xalaat mooy Maître Khouraïssi keneen ku ci am problème buñ la woowee li ngay njëkk a xalaat mooy naa woo Maître Khouraïssi lum sori day dem paas bu ko yóbbu sax du la ko laaj amu ci kenn ku mas a taxawal na ko fay ma nangam ak nangam kon kooku bu kenn nangu bu kenn seetaan ñu koy yàq ci ay secondes yu ndaw di wax ne combat bi tàmbalee ci Seydina Ousmane Sonko yam ci Seydina Ousmane Sonko foo nu joxoñ fa la ñuy xool